asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di ñëw ak yéen ci tomb bu am solo boo xam ne bu ñu war a bàyyee xel la ci jamono ji ñu nekk nii rawatina ci nun fii sunu aada nii dundee. tomb boobu dafa mel dañ ko bàyyiwul xel dara ci sunu aada tam nekk tomb bu am solo boo xam ne alquran da cee artu. dañoo seetlu fii ne saa boo xamee ne jigéen tàggoon ak boroom këram benn mu jël ay bagaasam rek génn kër gi dem kër baayam dem ñibbi fa mu jóge woon, wala boroom kër gi ne ko génnal sama kër, wala bopp fanaane yaa fi bàyyi sa bopp, wala xeeti wax yooyu. wala sax ñoom ñaar ñëpp boo ci kenn defut jigéen gi ay mbokkam ñoo koy jël si, baayam mu koy jël si, wala yaayam mer rek ñëw ne ko loo fiy defati jël si ko, wala te loolu nekk loo xam ne wuute na ak li nga xam ne moom la sariya tëral. ndax sariya lim tëral mooy jigéen saa boo xam ne tàggoo na ak borom këram, maanaam fase nañ ko tamit fasem fayli wala fase mu fàcc, li sariya tëral mooy li sariya àtte foofu mooy dafa war a toog fi nga xam ne fi la doon sëy ba iddaam jeex. idda nag koo bëgg a xam insha allah rabbi bu ñu ko jot gi mayee danañ ci ñëw xam ne lan mooy idda, waaye dafa war a toog ba li nga xam ne mooy iddaam jeex mu doog a sañ a génn kër gi dem fa mu jóge woon. buy dem xam nga jigéen foo xam tàggoon ak borom këram dafa war a iddawu li fekk idda ji jeexut sëñta sëywaat, waaye tamit li fekk idda ji jeexut bu dee fasem fayli la wala fasem facc wala borom këram dafa faatu, li fekk idda ji jeexut sëñta génn ab néegam. sëñta génn ab néegam nag bu ñu ko waxee fii Sénégal ba tey suñu aada foofu dañ koy dundee noo xam ne metti na lool, rawatina koo xam ne borom këram dafa faatu. koo xam ne borom këram dafa faatu dañuy seetlu ne maanaam day mel ne kuñ tëj kaso ci ab néegam ci ni ñuy dundee fii suñu aada, day mel ne dañ koo tëj ab kaso ci ab néegam. te loolu wuuteeg li sariya tëral, ndax loolu day mel ne sariya moo ko teg, te sariya teg ko de ku ko xamul woon nga xam ko. fii jigéen bu borom këram faatoo nii ñuy muuroo nga xam day mel ne dañ koo tëj ab kaso, loolu sariya tegu ko. loolu aaday Sénégal rek la, te wax dëgg yàlla aada nag bu demee ba àgg foo xam ne mi ngi tuumaal sariya, wax dëgg yàlla dañ ko war a tegaat ci suuf. ndax bari na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne loolu ci diine ji la bokk. kuy muuru niñ ko baaxoo gisee nii noonu la ko diine waxee, fekk diine ku borom këram faatu dañ ko idda wuloo. idda ji nag maanaam mooy am na ci koo xam ne bokk ndegam xidda taxuñoo jóg nañ ko tënk, am na ci koo xam ne mooy 4 weer ak fukki fan. loolu moom ñu ñëpp miin nañ ko. léegi kooku 4 weer ak fukki fan yooyu yii diir bi nga xam ne moom lay iddawu daal ak nu idda ji mën a toll, diir bi nga xam ne moom lay iddawu diir boobu sariya da koy tënjiloo. tënj googu nag maam mooy mboolem yi nga xam ne ci ab taar la jëm dañuy bëgg mu sori ko ba keroog idda ji jeex. mboolem yi nga xam ne ci wàllum taar la jëm, moo xam yenn diw yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy faral diwoo dañuy bëgg mu sori ko ba keroog idda ji jeex. lu mel ne parfum ak lu mel ne yenn soleen yu riis yi bu dee suñu jamono ji maam lu mel ne ay xeeti jësineer rek ay xeeti mbasin yu demee noonu yooyu yëpp mu sori ko ba idda ji jeex. nga xam ne yu woyof lay sol rek ba noppi ay xeet takkaay mu sori ko, waaye waxuñ ko mu mel ne ku tëju cib kaso. te it mën nay génn di liggéey yi moroom jigéenam liggéey, di togg, di dem marché, di génn di doxi soxlaam, fanaan alal daal la ñuy bañ ci moom. ba tey jigéen gi tàggu borom këram tamit loolu sax moo ñu tax a jug. kooku sariya li mu wax mooy fekkee fasem fayli la wala fasem facci, kooku sëñta génn këram, sëñta génn néegam naan day dem fenn te idda am jeexul. mën nay génn di doxi soxlaam mboolem bëccëg gi yépp, fu mu xëyee ba keroog gee di jot mën nay génn doxi soxlaam, waaye nag sëñta fanaan àll. gee waru ko fekk àll. li fekk iddaam jeexut néeg bi mu doon sëyee waru ko génn. bu demee nag boo xam ne kër ga am na ngànt nag pour toog fa, te ngànt la loo xam ne nag sariya nangu na ko, fu mu ko waxee maam borom xam-xam mu nangul ko ngàntam, ngànt lu mel noonu, kon sañ naa tuxu
dem faneen. waaye fa muy dem tamit fu mu xas ba dem tamit foofa du nekk foo xam ne mooy xool fu ko neex mu dem de borom kër gi koy wutal fu mu dem donte nag sañ na ne ko bu ko borom kër gi di wutal sañ na ne ko man de boo mënoon luyeel barab sàngam kër ñu waxtaan ci loolu nag moom mën na nekk. waaye nag nekkul ne mooy jékki-jékki rek xool fu ko neex mu dem bu ko defee nag loolu wàcc na borom kër gi yoonam nekkutu ci waaye li sariya tëral mooy borom kër gi moo ko war a wutal fu mu nekk ba keroog iddaam di jeex fu muy nekk loolu borom këram la war fase na ko de waaye moom la war ba tey moo ko war a wutal fu mu nekk bu dee ba nga xam ne kër gi mënatu fee nekk moo ko war a wutal faneen foofu bu dee ba mënatu faa nekk moo ko war a wutal faneen mënatu faa nekk nag bu ñu ko waxee nekkul ne da ngay jékki-jékki ni fii mënu ma fee nekk te ko ci sa bakkan déedéet day nekk ngànt loo xam ne fu ko sariya déggee nangu ko lu mel ne misaal rek kër ga moom mabbu ba kenn mënatu faa dëkk kon faaw mu génn wala maanaam kër ga dafa am ñoo xam ne fu ñu toll dañ koy tooñ goo xam ne mënatu koo muñ te it amu ci menn pexe mu dul toxu rek bàyyi leen fa waa tamit sañ laa génn te fa muy jëm nag foofu borom kër gi moo koy wutal fase na ko de waaye moo koy wutal fa mu jëm moo koy luyeel bu koy luyeel nag ñoom ñaar fekkee dañu xuloo ci ne kii ne ko man de géejawaay nga may luyeel soxna si borom kër gi ne ko man de luyeelu ma la géejawaay parcelle laa lay luyeel misaal rek ci loolu lañ xuloo boobaa bu fekkee ne soxna si li mu wax nekkul ngaañ ci borom kër gi te arrangement la moom soxna si dañ ko ci topp ci li mu wax dañuy wax borom kër gi ne ko mënoo koo ñàkk a luyeel fa mu bëgg bu fekkee nag loolu day gaañ borom kër gi lu mel ne moom fa mu bëgg foofa moo gën a seer fuuf fa borom kër gi bëgg wala moom sax li mu wax teg ko fenn nekkul benn arrangement da ko wax ni rek ci bakkanam boobaa kenn du ko ci topp borom kër gi la ñuy topp. kon daal lii tënk bi rek liñ bëgg a wax tom bi ñu tax a jug mooy jigéen saa buñ ko fasem fayli wala fase mu facc sañ ta génn këram te li nga xam ne mooy idda ji jeexul kenn sañ koo génne it li feeg idda ji jeexut sañ ta génn kër gi te kenn sañu koo génne kër gi. kon loolu mooy li ñu taxoon jug rek ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ci li nga xam ne mooy chaîne bi tey bàyyi xel bu baax a baax insha allah rabbi lépp loo xam ne tudd nañ ko fi muy loo xam ne te mu boppam ci biir masala mi xam nga ne tudd nañ fi lu demee ne idda tudd fi li nga xam ne mooy fasem fayli fasemu facci tudd fi mboolem yi ñu fi tudd te lu ci nekk am tomb boppam boo xam ne lu ñu war a jëlal la tomb ak yeneen masala yi diine yi muy lu aji ci julli muy laab xeet yëpp insha allah bi lu ñu jot gi may rek te insha allah bi dañ ci def ay gëstu ànd ci ak yéen ndax ñun moom lii suñ yéene rek mooy xeetu Seydina Muhammad alayhi salaam mboolem ku ci war a xam mu xam ñu jiital ci suñ bopp fas yéene ñun li ñu war a xam lépp insha allah rabbi ñu jéem koo xam te it fas yéene du yem ci ñun waaye mboolem koo xam ne ci xeetu Seydina Muhammad alayhi salaam la ñu fas yéene rek lépp lu mu war a xam mu xam ko loolu mooy suñ yéene kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ñaanal mboolem xeetu Seydina Muhammad ñëpp am ak dégg ak topp bi jaahi Seydina Muhammad alayhi salaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh moo tax Serigne Bassirou Mbacké jàmbaar islam indi leen maktabatul maariful muridiya li ngeen di soxla ci ay téere yëpp man ngeen ko wutee ji maktabatul maariful muridiya am nañu ay kaamil alquran ay téere xam-xam ay xasaayid di Cheikh Ahmadou Bamba am nañu ay parfum yu neex a am nañu ay cuuraay yu neex am nañu ay jàllaabi yu rafet ay jàllaabi yu góor ak jàllaabi yu jigéen am nañu itam ay dàll ay mbaxana ay jaaro ay xeeti kurus ay sajaada ak mboolem yi ngeen di soxla ci ay maktab man ngeen ko wutee ji ci maktabatul maariful muridiya yow mi photocopie moo xam duruwaar wala en couleur mën ngaa dem ci maktabatul maariful muridiya nag mi ngi fii ci Touba te liñ juga Kébé ñaari étage digganteem ak jumaa ji mi ngi toll ci 500 mètres boo bëggee jokkoo ak ñoom mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 759 54 54 wala 76 026 42 42 wala 33 978 54 19
به